asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi leen di nuyu yéen mbokk yi ci nuyoo bi gën a rafet ci nuyoo yi di julli jonante bi salallaahu taala alayhi wa sallam ak saxaabaam ba keroog bis penc ba di leen di nuyuwaat di leen di jéggalu bu baax te di gannaaw bi sant suñuy ñaari waajur ñuy sant képp koo xamante ne am na leen loo ñu mos a defal ci lu baax rek ñu ngi la ci sant di ci dolli di sant yàlla ci lañ ko santoon mu delloo ko bu baax a baax. di leen di jaajëfal te di leen di jéggalu bu baax a baax di wax ne ngeen jéggal ñu xam naa ñu leen di fàttalikuwaat ne ñuy ñëwaat ci comme ni nga daan baaxoo di ko defee ci weeru koor ci waxtu wi muy naafila yi ñu daan jëlee ci Xuratul Ayni bi bu Seex Sang bu baax bi ibnu Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuulillaahi di ñaan yàlla yokk ko njéggal bu baax ak mboolem njabootu Xaadimu Rasuulillaahi sallallaahu taala alayhi wa sallam muy comme ni nga daan baaxoo di leen ko defal rek di jéggalu bu baax nag ndax mbokk yi nga xam ne sax su ñu ngi ñu koy fàttali ñu ngi leen di sant bu baax a baax waaye amul lenn loo xamante ni def nañ ko ci ñu man-man nañu yàlla nangul rek te doolu ñu jéggal xam naa kon tey ñu ñëw ci guddi tey gi muy guddi gu njëkk ci weeru koor mooy bis ni ki mooy tey ji ci talaata ji kon guddi gi àllarba gi tey ji guddi muy tombee guddi àllarba ji mooy guddi gi mooy guddi gu njëkk ci weeru koor ku ci def nag da ngay fas yéene naa woor weeru koor bépp rek boo ko fasee rek benn naafale gu mën naa yóbbaale weeru koor gépp nag du tee tamit boo naafale tamit sa koor dina baax waaye naafale luy yokk tuyaaba lay doon ay point la rek yu ñu lay marqué parce que lépp luy yokk tuyaaba moom boo ko xamee def ko moom dafay nekk waaye jërul di bàyyi. kon guddi gu njëkk ci weeru koor bi mooy nekk fukki rakaan bu ci nekk nga jàng ci faatiha benn yoon inna ansalnaahu ak kaafiruna ak lixlaas lu ci ne ñaari yoon kon mi moo nekk noonu moo doon fukki rakaan mooy doon juróomi sëlmal rakaan bu ci nekk nga jàng ci faatiha ba mu jeex benn yoon jàng inna ansalnaahu ba mu jeex ñaari yoon jàng xul yaa ayyuhal kaafiruuna ba mu jeex ñaari yoon jàng lixlaas mooy xul wala ahadun ba mu jeex ñaari yoon waaw boo ko defee nga taay sëlmal boo ko defee mu ne yàlla dana ko xaraamal ci sawara te bu ñaanee xaajoom yàlla dana ko fajal ndax damay dégg ci mag mu baax mu naan ci li fi xewoon ci masque barrière yi mu ne daa am buñ ciy fàtte ñu ne ko bal la mu ne moom mooy tuub jéggalu mu nekk point bu am solo lool te loolu nag jërul di fàtte rawatina ci weer wi ñu nekk nii mu ne moom day faral di wax ne Dakar lu muy rëy weer wii mën naa faral lépp bépp taq bu ci nekkoon kon nee na corona ni mu ko jàppe moom fasu maamu la rek fasu course la woo xam ne man dafa maamu rek bu ko borom ne kor rek mu taxaw kon nag yàlla na ko yàlla borom nekk ba mu taxaw yàlla jeexal ko fi dàqa ñu bépp yiw yëpp nag yëpp ay sant la rek ay sant la ndax ab jullit ci boppam rek bu ko yàlla mayee lépp rek taamutum natt rek war na mën a tiit rawatina yàlla defal ñu yu mel nii kon war nañu mën a sant bu baax diggante doolee sant bu baax nag tey yokk njëgal yi tey yokk ñaan yi te yàlla barkeelal ñu lépp loo xam ne nii ñu ngi koy def rek mu barkeelal ñu ko kon gannaaw bi ñu ko tàmbalee ci bismillaahi rahmaani rahiim yàlla ñu ko yàlla àggaleel lillaahi rabbil aalamiin bismillah wak di wax